ñun de dañuy defal nanu lu baax te ku defal sama waa ji man mi nga defal Cheikh Ibrahima samaam Baay Cheikh Fall Xataaba ku ko sopp loxo ca kaw ñu màggal Serigne Cheikh Fall Xataaba samaam lañ la duppee Baay Cheikh Fall Xataaba Baay Cheikh Fall Xataaba maraki maamam lañ ko duppee Baay Cheikh Fall Xataaba mbër dafay màgg daano Baay Cheikh Fall Xataaba am nga ndam sama waaje am nga ndam waaye sa waajaange mara lil xaddatil wujuuru wal masaali woo ku sopp Cheikh Saliou Mbacké loxo ca ko ñu màggal Serigne Saliou Mbacké bi tay wal jazbi wa inni Serigne Saliou ba Bamba naan aw ma doom Saliou taxul woon borom jannatul maxwa mooy Serigne Saliou xam nga li tax ma def lii Lamine li tax ma def lii laay bëgg a leeral jërëjëf lii lépp neex na lii dafa neex mais du problème sëñ Modou Mamoun Lo jërëjëf xam nga li tax ma def lii dama leen kaa waxoon ca saal ba léegi dama leen ni lii ngeen def tey xam nga li tax mu neex ma muy kii ngeen ko defal barki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul kii ngeen defal lii tey muy Cheikh Fall Xataaba mii moo tax tey defin bi neex ma te nag gis nga Baye Cheikh Fall mii nee naa ko waxuma la dem di gëstu ju leneen de waaye yow Cheikh Ibrahima sa ñaan sa maam loo ñaan mu nangu nit ku baax nii kii lu ko waay ñëw defal ko danga koo fay si bor ndax kii moom nee naa ko tànniif la man li ma ñor daa bariwul man Fall ndax man barki Cheikh Ahmadou Bamba man Sëñ Tuubaa rek laa bëgg billaahi waaye Baye Cheikh mii dama ni ko bu nit ñi nekkoon fii ba jumaa ja it yow li ngay am mooy ëpp li yow ndax Fall mii Fall ñépp lim leen bëggal mooy lu baax moo tax Mara ak Cheikhouna mi lii ñu def mu ñor ma nee naa leen bis boo leen ñëw bis bi yee ma ko dàqal loo leen def ci teraanga yi def fii teraanga ma ko dàqal Mara Niass jërëjëf dinaa la sant ci Abdoulaye Mbaye mii Cheikhouna jërëjëf maa ngi leen di siyaare Serigne Cheikh Ndigal Kala jërëjëf maa ngi siyaare sunu waajur wii nag di xalifa lii mu def tey li nga wax léegi dafa neex lii nga siggilee sëñ Cheikh Fall nii génn rëy na ci ñun loolu sëñ Aboo borom kurus di siyaare sëñ Xaadim Guèye di ko jox wàccuwaayam bu baax ak mboolem bëgg publicité ngeen bëgg annonce avant première ngeen am cant bëgg mu siiw màggal jàppale ni Ndiaye Pro barab bii di barabu communication da ngeen si ànd ak Khadim Ndiaye bu ngeen amee lu ngeen di liggéeylu bu ngeen amee avisé communiqué bëgg ko jàllale bu ngeen amee publicité bu ngeen amee ngénte cant ngeen bëgg montage bu rafet boole kook filmé bu mucc ayib lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel contacte leen Khadim Ndiaye borom Ndiaye Pro mi ngi si route de Belel jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma woote leen gaaw si 77 325 68 20 77 325 68 20 bu bëgg liggéey bu xarañ liggéey bu tegu ci temps am tali bi gaaw efficace contactel Khadim Ndiaye da ngay am la nga bëgg ci liggéey bu set wecc